Sëriñ Xaadim Seck ku yàlla may la ci wàllu xam-xamu lasaraal dafa jàng ba pare donn ko ci waajuram ba tax na yow mi bëgg listixaar maanaam ñi fanaanoo la wala ñi seetal la seet jooni waaw kay jooni laa wax de maanaam da ngay woote bala ngay coupé seetal la ak seet boo bëgg nag moo xam sa avenir nga bëgg a seet wala dafa am koy bëgganteet nga bëgg a seet seen diggante wala dafa am lu la réer nga bëgg a seet fu mu nekk wala yeneen ak yeneen yoo xam ne bëgg nga ko seet jokkoo ak Sëriñ Xaadim Seck ci numéro bii ji feeñ ci écran yow mi am jëkkër wala nga am jabar sa jëkkër wala sa jabar wan la gannaaw yow mi am koy bëgganteel tamit nga bëgg a ñàkk seen diggante ba nga xam ne yàq du ci mën dara demal nga seeti ki nga xam ne moo nekk Sëriñ Xaadim Seck wala nga jokkoo ak moom ci numéro bii bu la neexee sax bul déplacé wu toogal fi nga toog woo ko wax ko sa soxla mu daal di la ko fajal si saa si ku ne xam na ne examen yi ñëw na ba noppi da nga bëgg am ay notes yu baax maanaam nga am ay résultats yoo xam ne yu baax lay doon yaa xam ban classe ngay def nga bëgg am résultat nga bëgg a bokk ci première yi nag laa la wax de ci 10 premières yi seetal ki nga xam ne moom moo nekk Sëriñ Xaadim wala nga jokkoo ak moom ci numéro bii di 77 913 85 63 Sëriñ Xaadim Seck daal di la saafaral loolu yow mi nga xam ne da nga bëgg lijjanti kayit mu tëla damal nga jokkoo ak ki nga xam ne moo nekk Sëriñ Xaadim bi ci gën a yéeme nag yow mi nga xam ne da ngaa yor Sëriñ Xaadim Seck ne da koy faj définitivement boo ñëwee mu faj ko ci diir bu gàtt kon Sëriñ Xaadim Seck daal foo nekkoon man jaaxal na ma Sëriñ Xaadim Seck daal vite fait bien fait gën a gaaw gën a wóor Bété bande annonce épisode 52 salaamaaleykum maa ngi lay dalal ak jàmm chaîne bi 3STV maa ngi lay demande nga abonné chaîne bu nekk abonné ko activé cloche notification bi aimé sunu vidéo may ñu ay kër ci commentaire yi ñi ñëw ak yéen ci yaatal gi Père Fodé toog na ak ay doomam daal di waxtaan ak ñoom xamal leen carrément que ni Issa Ndiaye këram laa demoon te dama fas yéene indi ko sama wet fii mu wet la ma gannaaw bi nga xam ne dem na ci maire Issa Ndiaye affaire bi nag xawoon na dëgër ci maire Issa Ndiaye parce que maire Issa moom ku ne xam na tàngam gi ak xadaram gi noonu la ko yàlla bindee waaye nag moom maire Issa Ndiaye coolin lu muy rëy wax ji lu muy bëri bu Père Fodé waxee ak moom rek day daal di dal moo tax Père Fodé daal jantal paa la daal en tout cas drague bi nga xam ne def na ko ki nga xam ne moo nekk maire Issa Ndiaye en tout cas loolu daal lu rafet la moom daal waxtaan nag maire Issa Ndiaye fexe na ba nax ko daal ba waxtaan ak moom ba maire Issa Ndiaye mën a delloo ci xelam pour mën a nekk ak moom ko defee pour mu mën ko takk indi ko ci wetam mu wetli ko moom mii di Père Fodé mu mel ni nag wax jooy gannaaw bi nga xam ne waxtaan na ci ak doomam yi mu mel ni Oumy Mbaye moom amul ci problème waaye Amy Mbaye nag moom daf ci xaw a salu si parce que moom loolu dafa mel ni àndu ci benn yoon te moom Amy Mbaye mii nag loolu waru ko def benn problème parce que moom mu ngi nii di attaque ki nga xam ne moom moo nekk Papa Seck ci ñàkk d'accord gi nga xam ne ñàkk na ci d'accord diggante yaayam ak ki nga xam ne moo nekk paa biñ ko bëggoon may Amy Mbaye nag taxawaay bi waru ko am yaa fi waxoon Papa Seck na ko bu mu xañ yaayam bonheur bi nga xam ne moom war na ko am kon nag yow loolu kàddu googu nga xam ne waxoon nga ko Papa Seck fexeel mu daal di ñëw nekk leçon ci yow bul xañ sa papa li nga xam ne moom la bëgg a def mooy ut ko wéttali ndax gannaaw bi nga xam ne seen yaay génn àddina ba léegi moom puusut paasut lii nag lañ naan boo solee sa mbubu jotul la bu ko solal sa waay moom Amy Mbaye nag proposition bi nga xam ne mu ngi koy def ki nga xam ne moo nekk ma ko jotaal man moom d'accord ma ci benn yoon man moom lii moom mosuma neex man dama comprendre sax nit ndax ngay ëmb bi sa biir bi dem ba war a am presque ay 8 jàpp 9 mois yow nga war a taxaw ne da ngay photo ay def shooting pour wane biir bi ëllëg xale boobu màgg gis ne moom moo nekkoon fii nii loolu moom dafa rafetul dara ci gis te loolu nekk na mode boo xam ne Sénégal xewal nañ ko mais dañ ko war a bàyyi dañ ko war a arrêté parce que ëmb sutura la yàlla boo suturaale da ngay sutura sa bopp mais yàlla moo la suturaal ba pare yow nga bëgg a xaawi sa sutura loolu daal man position bi nga xam ne ma ko jotaal am na ko ci nii man d'accord naa ci ak moom mais ma ko jotaal mi mbaa Amy Mbaye sax du ko soppi parce que moom balaa ëmb bee génn parce que Amy Mbaye dafa waxtaan moom ëmb bi bu ko kenn yëg waaye moom dafa mel ni balaa ëmb bee génn moom génnee na ko ci biir man nag moom du ma d'accord benn yoon ak ñi nga xam ne dañuy photo di ko posté ndax mënoo jël sa ëmb ba pare wasaare ko ci internet bi sa doom war a màgg te ëllëg ki nga xam ne nag moom moo nekk Oumy Mbaye moom position bi nga xam ne am na ko ci diggante Papa Seck ak Sasa moom dafa salu ci dëggantaan sax Sasa nag moom moo ko tooñ Sasa nag lii war nga ko invité Papa Seck nag lii war nga ko invité dëgg comme aayoo ci ki nga xam ne moom moo nekk Sasa waroo ànd ak Sasa sax di jéem a doxanto ak moom nga bàyyi sa aaye gi feneen ndax même loolu boo koy def nag ci war a waxtaan ak ki nga xam ne moom moo nekk Oumy Mbaye bu ko defee moom bu la joxee ndigal nga daal di ànd ak Sasa ndax loolu yaakaar naa ni boo ci waxtaanoon ak moom mën na ci bañ a am problème mais la fekk nga def ko ci gannaawam
bàyyi ba mu génn wala nga génn te tàgguwoo ko après mu lay wër mu nga ñëw di ko tegal lii léegi nag yii bu ko réglé wul léegi ci la yebel di doxee tàbbi ndax yii ci la nit demee bay sàcc ay kenn xamul ñoom seen xeet yooyu yëpp ci lay fàqee ko moo tax Oumy Mbaye position bi nga xam ne moom it taxaw na ko foofu la war a taxaw Papa Seck nag moom moo war a dellu gannaaw ci li nga xam ne moom da koy def nii parce que am na yoo xam ne boo ko naroo def da ngay toog nga waxtaan ak sa jabar mënoo aaye fii ba pare dem di ànd ak sa jabar beneen di doxantu ci mbedd mi après moom mu war koo gisee neneen ba looloo tax moom Papa Seck mi bi nga xam ne jaaxle na moom kenn rek ci la mën a wéeru moo nekk ci yaayam léegi nag ñëw gi nga xam ne ñëw na pour waxtaan ko ak yaayam foog mu def li nga xam ne moom la bañu ndax gannaaw bi mu waxtaanee xësa daal di ko xamal carrément que ni gàcc laa am gannaaw bi nga xam ne paa bi rejeté naa ko ba léegi mënuma siggi xool sama yaay kon nag moom am na occasion pour waxtaan ak yaayam mais paa bi nag Papa Seck defu ko dara paa bi moom moo defoon lu tax Papa Seck enal ko lu tax Papa Seck rejeté gannaaw bi nga xam ne Papa Seck waxtaan na ak xësa xarit nag léegi lay jëriñ daal di ko xësa daal di ko teg ci aksi mu ñëw waxtaan ak nga xam ne moom moo nekk meeram daal di ko xamal carrément que ni nag instant bi nag moom dinaa dëggantaan paa bi nag bu bëggee tey mu yónnee guru tey ñu may ko tey moom mii di maire daaru nag yàlla na bu mu fomm sax parce que lii xam naa ne moom mbir mi sax da ko mujjee soof mais nag xam ne nag xale yi nag ñoom ñooy def lu ne ki nga xam ne nag moom moo nekk Dieynaba Tall Birahim Dias ak ki nga xam ne moo nekk Edouard Mendy loolu moo nar a xew seen diggante maxu gannaaw bi nga xam ne moom informé ne maamam bu jigéen xamal ko carrément que ni bientôt dañ may takkal ki nga xam ne moom moo nekk sama jabar bu ko defee mu ñëw nga daal di dégagé wu nag moom mii di maire Khourédia nag loolu bi ko ma ko annoncé bi mu laajtee ma ko kan la ma ko na ko Dieynaba Tall moom dafa soke boo xam ne maire bi li mu nekk ba léegi génnagut ci en tout cas lii moom il est temps mu génn ci nag ndax mënoo toog ci kër gi nga xam ne tëgg moo fay sëy nekk fa yaay ba pare tëgg war fa ñëwaat ba pare yow nga ne kër googu doo fa xaj looloo tax Ramata position bi nga xam ne nii am na ko man ma kontaan ci Ramata nag ndeke moom nitu kese la sëy bi nga xam ne moom doxoon na ci digganteem ak ki nga xam ne moom ma nekk alkaali kii di yaayam moom moo ko ci poussé woon rek pour moom mu dem sëy foofu mais Ramata mi xol bi dara nekku ci ndax décision bi nga xam ne mu ngi koy jël ak décision yi nga xam ne ñu ngi koy jël loolu nekk na loo xam ne lu ñuy rafetlu la moom mii di Ramata nag daal dina xamal yaay ji ne ko mbëggeel moom fu mu xas ba dugg foofu amul xeet amul waaso amul kii tëgg la amul kii géer la amul kii géwél la xale yi buñ bëggantee li lu war mooy ñu may la moom mii di maire Khourédia nag gannaaw bi nga xam ne kii Ramata wax na ko lii moom jàpp na ne Ramata wax na ko dëgg même Ramata moomu noonu lu tax ma wax leen ne acte yi mi def ni daal man lu ma rafetlu la mooy Idi mi nga xam ne dafa yor jàngoro bi sida moom mii di Idi ñëpp ko daw waaye Ramata da ko jege boo xam ne Ramata mi moo tax ma leen nitu kese la diggante maxu nag ak ki nga xam ne moo nekk Dieynaba Tall bientôt ñi takk sëy bi Dieynaba Tall nag li ko ci xaw a déranger mooy takk gi nga xam ne nar nañ ko takkee ci kër gi ci salle bi moom loolu dafa mel ni da koy déranger waaye loolu waru ko déranger benn yoon boo xoolee Dieynaba Tall nag bi moo nekk 3e fois ñi lay takk ndax takkoon nañ la sa diggante ak maxu takkaat la ci sa diggante ak Ibou bii moo nekk sa 3e fois daanaka du jar ñi dem jàkk ja wala ñi dem jumaa ja mën nañ la takkee ci kër gi loolu moom bu ci am benn problème te loolu moo nekk loo xam ne sax moo gënal waajur yi te amaana sax loolu moo gën ci yow kon diggante maxu nag ak nga xam ne moo nekk Dieynaba Tall nekk na diggante boo xam ne ñëpp ko doon xaar te léegi tey mu yembu ñu bëri nag ñu ngi may woo ak envoyé message di ma laaj question yi maanaam affaire bi dafa gaaw lool lu waral bete ñi toog rek def affaire yi maanaam li ngeen war a xam moom mooy saison bi dafay waaj a jeex moo tax ngeen gis ëmb yi daal di jóg ngeen gis Ibou daal di takk ki nga xam ne moom moo nekk Issa mu ndaw ngeen gis Nogay ñibbisi na ci këram te nit si googu noonu kenn ñëwut ko dañoo xëy rek gis ne moom mii di Nogay ñibbisi na ba ki nga xam ne moom moo nekk alkaali daal di ñibbi Angleterre boo xoolee bete ñu ngi ci épisode 52 kon bete léegi tey mu jeex moo tax gars yi foog ñu accélérer affaire yi ndax yi nga xam ne war na changer mu changer wu vite fait ak problème yi bu lépp fajoo yaakaar naa ne saison 4 sax war na mën a bañ a am ndax ki nga xam ne moom moo waroon moom la ëmbam doon yàqu léegi ëmb na moom moo nekk Oumy Mbaye sa mi ñu doon wax léegi ëmb na diggante Dieynaba Tall ak ki nga xam ne moom moo nekk maxu léegi ñoom ñaar dellu nañ kon da ngay gis ne daanaka le reste moom mën naa ne daanaka film bi day jeex te bu jeexee gëwma ne dañ defaat li nga xam ne moom moo nekk beneen saison di saison 4 kon luñ def dara lu dul jaajëfal leen baax a baax waa tim bete yëpp waaye jaajëfal ñi nga xam ne tamit ñi ngi seetaan seen 3STV di bàyyi xel analyse yi maa ngi leen di jaajëfal baax a baax xam naa ne saison bi moom léegi mu jeex waaye nag di leen fàttali que ni ñi ngi
dafa yeneen analysis ci li nga xam ne moo nekk scène bi daw leen gaaw ngeen seetaan vidéo yooyu maa ngi leen jaajëfal baax a baax ci ànd bi ak topp bi di leen demande ngeen abonné bu nekkee abonné ko aimé vidéo bi